من قال في حقه رسول هو العبر ابن العبر ابن العبر ابن العبر بر إلى أبي البشر مامي سيدنا محمد محمد سان العالمين كهلا ويافعا وساد على الأملاك أيضا محمد مامي سيدنا محمد ودعت غير هاشمه ودينه من لم يودع غيره فمودعه شيخ ترادنينا طلعت نجوم السعد عند طلوعه وبه نجوم السعد قسما تطلع مامي سيدنا محمد ما جلس ماغليني مامي سيدنا محمد عظمى شفاعته ماما لا يلا يوني ci jam sama la yoni yalla yoni ci jam sama ma gëna bax ci jam ni digënté asaman ak suuf mo ci gën Cheikh Bahayda la dul asaman ak suuf sama ma ci gën yalla yoni Seydina Muhammad ci jam ni sama Seydina Muhammad ay dimbali jam ni sama moy ram borom bakkar yi la ilaha illallah kuy mamam tey lay de dox leen mamam jambar la dafa la may bala ko di mané may ci kala ki mo Cheikh Bahayda doomu Cheikh Saad bu Sibi doomu Cheikh Mouhamed Aqib doomu Cheikh Hadrame kii mooy xalifa Cheikh Mouhamed Fadel kii mooy xalifa Cheikh Mouhamed Fadel kii ñëw mooy maamam mooy Cheikh Bahayda Cheikh Bahayda ngoog jàmbar ji kii ñëw kan la ah Cheikh Bahayda ngoog jàmbar ji kii ñëw kan la ay dara be ay dërin maamam mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou Baye Kebe si sëriñ bee fi teewal Cheikh na Cheikh Saad Bou Baye Kebe kii oh waaw ay dara ak si nga ay dara be ay dërin ak si nga ay dara be ay dërin ak si la ak jàmm nit ku baax ki nit ku bëri personnel ki ay dara bi ay dërin xalifa Cheikh Dramé mooy doomu ku baax di doomu ku baax di doomu ku baax di doomu ku baax mooy doomu ku baax di doomu ku baax mooy doomu ku baax di doomu ku baax yaay doomu ku baax di doomu ku baax boo ñëwee faaw coow bëri boo ñëwee faaw coow bëri yaay doomu ku baax di doomu ku baax huwa al-abar ibnul abar yaay baax di doomu ku baax sama mooy yonent bi ñëw nga ci kër Cheikh Abdoul Aziz ñëw nga ci kër Cheikh Abdoul Aziz ñëw nga ci kër Cheikh Abdoul Aziz ñëw nga ci kër doomu Cheikh Talib Bouya ñëw nga ci ki doonu Cheikh na Cheikh Saad Bou mooy doomu Cheikh Talib Bouya moo doonu Cheikh na Cheikh Saad Bou mooy xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou ay Cheikh Bahayda lu nu mer mer mu nu la giseere dana am nay Faatumal Batuul na yaa bokk ci leer nu boowati alayna la yosul tawarasat Bahayda ay dara Cheikh Saad Bou si bi la ni woowe baayam yaa doonug leer nu boowati alayna la yosul tawarasat la foolan fool Bahayda ay dara lu nu mer mer bu nu la giseere dal mooy sabam ay dara bi ay darino Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel borom awdu borom Daaru Salaam ay dara bi ay darin alhamdulillahi alladhi liyahab ilman wa hilman wa tuqa kada nazab ja'alani min nasli Taha Ahmada wal awliya kulluhum li yashhada bi annani qutbul wara
بعد النبي إذ كلهم سقيته من مشربي وأنا من بايعني في الأمة أدخله الله نعيم الجنة مشينا شيخ محمد فادل بن ما من طالب الخيار شيخ البخير إدارة سمامنا جالوا إمام رسل الكرام في المسجد الأقصى وفي كل المقام سمامنا جالوا وسيلة الأنام مع مشيخ عبد العزيز ومشيخ طالب ويا جالوا وسيلة الأنام وقد سوى بالأقسام الأقلام دعمدات خوم الشافي وقم بكل حصلة علي دعم شهودها لذات ذاتي مع مشيخ عبد العزيز دعم مشيخ طالب ويا فغاب في ذات مرعياتي دهر الداري الكتاب والجديد لا يختشى تعرفها ولا يحد هو المراد déglu leen tey jii ma bàkk doomi yéen ji may bëgg a way ajaratu Sali Sarr yaa bëgg ku jara bëgg yaa fonk ku jara fonk doyloo ku jara doyloo mbaxay da yaay sang doy nga ci ñun doy nga tubaab doy wolof doy ku ne amul kenn ci dun bi ca kaw jëfam jëm kaw mbaa aw turam jëm fu nekk dul mbaxay da doomi siibi yaa doyloo sa baay yaa doyloo sa maam yaa wóolu sa maam ja Seex na Seex Muhammad Aqub mu doonoo rasulillahi sa maam buntu bi yoon wi moo ko moom moo jubóog buur bi kun rasulun karimun moominun suñu mbir du jeex ndax ki nga fekk si Abdoul Aziz Aïdara ay mbiram du jeex bu sango dul jeex la jàmba du jeex la dara ba xëy na Aïdara lu nu mer fu nu la gisee. jërëjëf Cheikh Alla Diop jërëjëf Baye Kébé jërëjëf léegi dama bëgg ngeen defar wuy ma yëkkatil jógal ngeen arrière rek jóg leen ñu indi teraanga bi ba pare toog leen ci mat lay ni rek